lemna yalla pour ma ngi lay ñaan nga musulman man lemna ay lemna yalla pour ma ngi lay ñaan nga musulman ndax ken daw la samay soga da ma lay ñaan nga musulman yalla ma ngi lay ñaan nga musal ma ci noon te nga yeggali ma ngi biyoon yalla ma ngi lay ñaan man fii di dellu saqu ñaan nga musal ma ci pexe noon te nga yeggali ma ngi biyoon gis ma jaduna ndaw muy ñaan yalla tukki ba mu deppe ñi bisiwul gis ma jaduna ndaw mu tabax këram ba mu yekke moom dëkku ca man fii di budee musique bi sama njig laay la laawu dama lay ñoom nga yeggali ma ngi biyoon yalla ma ngi lay ñaan nga laak ma fu yàq yëggul te nga yeggali ma ni biyoon ndaysaan dégg naa ni ajaratu maymuna la ñu wowe sa yaay bàyyi zaal sinkiaali dem seen kooku mooy chéri awa fay dugg dugg waagaan xaa gis ku mbawaggano yaayu ibrahima dama lay wayal mokkum yaayu amadu sama xarit nga maa bëgg jigéen ji fay borom kobra bu dëkk ak fay nga bokkal baay ablaay fay la ñuy wowe sa baay dina jàllo mooy sa yaay ku bis nga bokkal baay mbokkum yaayu solaay ay waay gole bëgg naa la lool ngañ dem ba borom jéggawaay la dem ba doomu jéggawaay la mbokkum yaay pa aziso chéri dara bëgg naa la alléluyalo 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 Sénégal ana tukku lorié ana tukku lorié Abdou Karimon, what's up, Debou Lalbe?